salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. groupe Baye Diagal communication bànqaasam bi ñuy wax BDTV ci ziar yi nga xam ne mi ngi koy def ci bisu màggalu Kazu Rajab agsi nañ fii ci kër Serigne Fallou Ndiaye te ñu bari gënoon koo xam ci Serigne Fallou Ndiaye France nekkoon sunu sëriñ nekkoon sunu wëlëre nekkoon sunu soppe sunu borom tànn dëkkaale ak moom noo ngi ñaan sunu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer ci barsax Muhammad ci barke Cheikh Mamadou Fadel. ni nu ko baaxoo nag saa yu màggalu Kazu Rajab ma saa jot lu mu xat-xat kër gii day bokk ci kër yi nga xam ne dañu ñu fi ñëw ngir barkeelu ci kàddu yu tedd yi nga xam ne dana bàyyeekoo ci sëriñ bi jëm ci bokki jullit yi jëm ci bokki taalibe yi waaye rawatina taalibe yi nga xam ne dañ koo doxale seen diggante ak sëriñ Touba ak Cheikh Mamadou Fadel. noo ngi nuyu jëwriñam ji di sëriñ Cheikhouna di ñaan sunu borom sàmm ko aar ko ak i rakkam ba ñu àggale mébéti sëriñ bi. di nuyu itam jëwriñam ji nga xam ne moo di sëriñ Xaadim Ndiaye nga xam ne moo nu war a defal ak pàttali akub soññee ci yëllay bis bi ak tedd ngi nga xam ne làmboo na ko. sëñ Xaadim noo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow comme ni nu sëñ bi boolee ñëw nañu fii tey jii ci guddi gi nga xam ne moo di Kazu Rajab te ku ne xam na ne màggal gi guddi la ndax guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar kon bi jant bi soo weer wi dugg na. guddi gi mooy guddi gi nga xam ne moo làmboo ngëneel yu mag ya ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jagle ya. guddi gi mooy guddi gi nga xam ne moo làmboo ngëneel yi ak tedd nga ya nga xam ne moom la ñu suñu borom tawféexale ci Cheikh Mamadou Fadel. Cheikh Mamadou Fadel moom itam di tawféex ji nga xam ne kër gii da cee am cër boo xam ne bu rëy la jëlee ko ca way jur ya ba agsi ci way juram moom waaye mu wéyal digganteem ak sëñ Moustapha Fallilou itam taxawaayam ba mat sëkk ba ci sëriñ Abo ba suñu borom tànn dëkkaale ak moom yàlla na ko suñu borom dalee ngërëm ki leer mel ne loolu lépp nag laaj na ak pàttali waaye sant taalibe yi ci seen i pëstëf ak seen i taxawaay ak kóllëre gi nga xam ne am nañ ko te jaarale ko ci buntu kër gi bu ñu noppee nag sëriñ bi dokkee te kàddu ñaan incha allah. jërëjëf suñu Baye Diagal ñu ngi leen delloo nuyoo bu baax te di leen ziare bu baax ci bis bu tedd bi di leen dalal ci bërëb bu tedd bi di ñaan ak ziare bu baax di ñaanal suñu Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ak mboolem murit yëpp mboolem jullit yëpp di ñaanal bu baax suñu Fallou Ndiaye Guédé suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax di ñaanal jëriñam ji mu fi bàyyi suñu Cheikhouna Ndiaye di suñu wëllëre di suñu sëriñ suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di leen ñaanal bu baax it di ñaanal seen jumtukaay bi télé bi suñu borom yokk bu baax ba mu kawe lool. di sant bu baax it kóllëre gi nga xam ne yéen a ngi koy amal comme ni nga ko waxee bi Sëñ Fallu nekkee ba léegi ngeen di ñëw di taaran si leeri bis bi ak njëriñ yi nga xam ni mooy wàcc fii ñu ngi ciy sant bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek xam naa ñi indi ab fàttali tuuti rek ci bis bi ak guddi gi xam naa mën na sax guddi gi comme ni nga ko waxee maanaam màggal gi ak guddi la guddi gi nag daa doon ay tawfeex yu bari da ciy am ci lislaam ji ami tawfeexit ci murit gi mooy ci yoonu murit bi moom xaasatan ni nga xam ni mooy tawfeexam ci lislaam dafa bokk ci ay ngëneel yu bëree bëri yoo xam ne nii am na ci weeru rajab bi yëpp comme ni ñu ko xamee waaye rawatina nag bu ñu waxee weeru rajab bi guddi gii moom moo tax ñuy wax weeru rajab bi nekk nga xam ne bu ñu waxee weeru koor wi guddig laylatul xadr ga bu ñu waxee weeru chambaan wi guddig nisfu chambaan ba bis yooyu nga xam ni day nekk ci weer ba màggal weer wi yëpp bis bi nag dafa nekk ci weer yi waaye màggalaale weer wi moom it ba nga xam ni am na ci ngëneelam yu yaatoo xam naa ci ab tënk rek di leen wax yenn ci yi nga xam ni di leen indi ci yenn ci yi nga xam ni ay ngëneel la ci weer wi ak ngëneel yoo xam ne ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Kazu Rajab gi moom la jagoo moom weer wi dafa bokk ci li ñuy tuddee weeri xaraam yi mooy ashhurul xurum mu doon ñeenti weer ci biir weer yoo xam ne suñu borom day leen a tànn yoo xam ne bu ñëwee dafay wuute ak yeneen weer yi nga xam ne ñoo bokkul ak ñoom mooy zo qaada
ak Zu Hijja ak Muharram maanaam ñetti weer yi nga xam ne ñooy ñetti weer yi nii yu tabaski yi maanaam ñaari weeru yu jiitu tabaski mooy dugg tabaski bi ak tabaski bi ci boppam ak weeru Muharram bi nga xam ne mooy tamxarit bi ak nag rajabul fard bi nga xam ne mooy weeru rajab wi nii dafa bokk ci ñeenti weer yooyu nga xam ni suñu borom dafa xaraamaloon ci jamono yi xaraam yëpp ba nga xam ne ñoom dañoo nekk ci ay jafe-jafe kii waaye bu xisaa ñëw ñëpp dañuy teg ngànnaay yi nekk ci jàmm nga xam ne kenn suñu cee xotti worma maanaam weer la woo xam ne kenn suñu te xotti wormaam nga xam ne bokk na ci ngëneel yi nga xam ne mooy xorma ga nga xam ne am na ko mooy suñu borom da ciy ful yiw jaam bi boo ci defee benn yiw suñu borom da koy ful ba nu ko soobee niki doon tamit dañ doon taral lool ci ñu wattandiku ci mooy yi maanaam ku ci def mooy suñu borom day taral mooy googa kon loolu mooy xorma ji nga xam ne weer wi am na ko nit ki nga xam ne nit ki buy julli bu kàbbaree ba xis ba kàbbar li ñu tuddee kàbbaru armal mooy kàbbar nga xam ne mooy tax nga nekk ci ormay julli gi de suñu doodu sañee ci jàdd weeru day mel ni boo duggee rek day mel ni dañuy armal ci wattandiku ak armal ci def yi nga xam ne nii moom lañ war a def te bàyyi yeneen ya ca des bokk na ci ngëneel li weer wi it mooy méngoo ak dëppoo gi nga xam ne dëppoo na ko ak symbole wala maanaam sha'ira ci sha'airil islam yi mooy symbole ci symbole islam yi gën a mag te mooy xar baax goo xam ne yonent bi suñu borom xaral na ko baax moom doon xar baax goo xam ni jiitu kenn mësu ko woon am la ko jiitu woon moom it ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yemoon te moom lañuy tudde al isra wal mi'raj mooy rañaan gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon na ko ca jóge woon ca makkatal mukarrama dem ba baytul maqdis ca Palestine Quds fakkallahu asra mooy jafe-jafe foofu ngeen dégg mooy masjidul aqsa boobu nga xam ni mooy jafe-jafe diggante jullit ñi ak waa Israël mu yonent bi jóge Màkka dem foofu di Isra jóge fa suñu borom yéegal ko ba ci asamaan yi juróom-ñaar yi kawe muy mi'raaj bi ci weer wi ci guddi gi nga xam ne mooy guddi tey gi ci la loola xew woon nga xam ni siiw na lool ci téere yi jàngale nañ ko lu baree bari yonent bi alayhi salaam Jibril moo ko fekk mu tëdd mu ñëw ànd ak buraax wala al buraax jël ko yóbbu ko ba Isra mu daje fa ak yonent yi comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi leerale yaatale ko ci jazbul xulóob bi junj ko ci mawaay bu naafiya wax na ko ci mimiya boobu di alqalbu minniya nga xam ni te xar baax gu kawe la mu doon mu'jiza boo xam ne maanaam kéemtaan goo xam ne kéemtaan gu màgg la mu doon lu am solo ba mu fa jógee ca baytul maqdis boobu jiite fa yonent yi yëpp yàlla jiital ko ci seen kanam wan leen ko présenté leen ko leen xamal ne leen kii moo taxoon moom ngeen doon waajal ci seen mission yi ngeen defoon maanaam mission moom ngeen commencé woon moom ngeen doon liggéeyal mooy seen kilifa moo leen di jiite mu jiite leen suñu borom teg ko ci kanamam nag war a tàmbali dox boo xam ni ab liggéey bu lislaam bi yëpp ci lay déparé mu jóge fa dem suñu borom àgg foo xam ni mindeef mu mën doon mosu fa àgg moo xam muy malaayika kan ku ne xam ne ni malaayika yi ci doole ak ci ay may ñoom la suñu borom gën a jagleel ci kéemaan ke doomu aadama yi ndax kenn ko xam ne malaakam du mooy yàlla te it ku jege pays suñu borom yi la foofu ñi ci ëpp foofu mooy doon seen wàccuwaay waaye am na ci foo xam ne suñu borom rek moom ak moom la moo tax ba Jibril agsee ba ca bërëb yooyu dañu ko kat man fii laa mën a yem comme mindeef li ci des rek sa diggante ak sa borom la moo tax sëriñ bi wax ci muqaddimatul amdaax ni maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mugayyabatun fal taqraan suratan najmi dina maqaamam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku dul boroomam mënoo koo xam loolu nag boo ko bëggee xam fa mu lay delloowaat mooy da nga jàng suratu najmi maanaam suratu najmi la ci suñu borom wax mooy guddig rañaan googu nga xam ni ci martaba yonente bi mooy guddig rañaan googu nga xam ne mooy rañaan nañ ko nga xam ne àgg na ci ba qaaba qawsayni aw adnaa loo xam ne diggante ñaari xale yi digganteem ak boromam loolu doo nga toll wala lu ko gën a jege kon xam nga maanaam àgg na ci boromam foo xam ne fu jige la woon lool ba mu fa jógee la ko suñu borom jox maanaam li nga xam ne mooy wane ni lii mooy lislaam ji mooy julli gi nga xam ne mooy julli juróomi loolaat tawfeex ji nga xam ne war nañ ko sant ñu jullit ñëpp mooy si yonent yàlla Muusa alayhi salaam mi nga xam ne moom la dajee loon ci asamaan mu ni ko xañ na boo yóbbu ndax juróom fukki junni la ko joxoon mu ni ko boo ko yóbbu xañ na mu diis ca askan wa maanaam sa njaboot ga wala duñ ko attan kon dellu suñu borom mu wàññil la ko muy delluwaat diggante Moussa ak yonent bi ak suñu borom alayhi salaam suñu borom subhanahu wa taala ba mu wàññi ko ba def ko juróom kon wayef gi loolee moo ko waral ba mu xëyet mu doon kéemaan te ñoom nga xam ne ñooy waa Makka
ndax ba mu leen waxee ni indi na julli juróom daa demoon ci suñu borom ñoom ñëpp kenn mënu ko woon a nungu cim xelam mooy li ma wax ci xar baax gi nga xam ne moom la ko suñu borom xaral baax ca bis boobet lan tàmmula way Aboubacar as-Siddiq ba tey ndax ban ne ko sa waa ji nee na daa jógee daa demoon baytul maqdis ñoom li leen gën a jaaxal sax dem ci asamaan moom dan naa comme jàppe woon nañ ko jiwar ba pare loolu du woon seen problème waaye dan naa jógee fii ci Màkka fii di dem baytul maqdis moo doon seen jafe-jafe ñu ne ko dina dem na baytul maqdis mu leen bu dee moo ko wax day ko dëgg la maanaam dëgg la ñu ne kon de kii mooy aji dëggal ji ndax ku mën a dëggal lii moom dootoo weddeeti dara ci jëmm jooju mu tax ñu koy wooyee nag ba foofee ba tey as-Siddiq julli wàcc mu doon ci guddik tey gii nii nga xam ni mooy guddi gii nga xam ni ci la sunu sang bu baax bi Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu taala anhu feeñ comme ni nga xam ne ñi xam ne noonu la ko doon waxee mu ne bi yonent bi ne lay laa ni cëpp man ba yonent bi di cëppi ba yonent ba muy cëppeeluwaat it moom la cëppeeluwaale julli kon suñu Fallu ak julli ñoo bokk anniversaire bu nu wàccee te julli mooy symbole bi gën a mag ci lislaam ginnaaw boo tuddee baati seede yi ba pare kon bokk na ci ngëneeli bis bi maanaam weer wi yëpp sax dafa bokk ci weer yi moom ak Sha'ban bii di ñëw muy weeru baraxlu wi mooy weer yi nga xam ci leen waajal weeru koor gi loolu mu doon lu am solo mu doon lu am solo ndax da nga war a waajal sa ruux comme sëñ bi ni mu ko doon defee bu daan def bu weer wi jub see waa rajab rek ba ca kori wa daanaka ñi ci ëpp ba ci gaa yi baax ñu bari sax fi mu ne nii duñ ci dog ngir ne dañuy préparer boo wooree rajab ba mu jeex woor roge ba mu jeex woor Sha'ban ba mu jeex ba weeru koor yi ñëw day fekk nga nekk ci forme nu ñu koy waxee maanaam day fekk nga waajal sa jëmm ji waajal ruux gi ba nga xam ne weeru koor bi bu ñëwee dina fekk nga nekk ci ak waajtaay wu mat sëkk bokk na ci tamit li ñuy tuddee al ashhurul asab maanaam ashhurul asab mooy weer yi nga xam ni sunu borom da ciy sotti ay yërmande ak ay xéewal sunu borom da ciy sotti yërmande da ci sotti ay xéewal da ci ful tamit ay yool mooy leen wax léegi boo ci wooree wala nga def ci sarax wala nga zikkar ci wala nga julli ci wala nga def ci lépp loo xam ne ak yokkute la daal ak mbaax la sunu borom da koy ful moom lañu tuddee li mu doone ci ashhurul xurum yi noonu la bokk ci ashhurul asab yi bu ko defee ñuy fàttali rek ci ngëneel yi nga xam ne war nañ ko taxawee ci bis bi bu ñëwee ba nga xam ne wala weer bi bu ñëwee bu teerootee rek ñu koy bàyyi xel ci yi nga xam suñu borom dina ko ci jël mooy ñaan di ñaan sunu borom mu leen jokkal ay xéewal comme daanan wax ci ñaan yooyu nga xam ne solo nañ ko ci allahumma barik lana fi rajabin wa sha'ban daana ko ñaan suñu borom yàlla nag ñu barkeelal ci suñu weeru rajab bi te barkeelal nu tamit ci suñu weeru sha'ban bi wa ballighna ramadan te yàlla na nga ñu jotal ca weeru koor wa bokk na ci yi nga xam ne ay ngëneel la ci weer wi yu ñu ciy sàkk lool mooy di ko woor comme ni ko ñu bari di defee di ci woor wi yëpp baax na comme ni ko sëñ bi waxee wa sardu shahr rajab maanaam mares naa woor wi yëpp ngëneel la baax na lool waaye rawatina nag ayaamul biid yi nga xam ne moo ci nekk muy fukki fan ak ñett ak fukki fan ak ñeent ak fukki fan ak juróom yi nga xam ne mooy bu weeru teroo ba ak si foofa bokk na ci lool bokk na caat yi nga xam ne ay ngëneel la ci weer wi mooy ay sarax di def ay sarax ak ay tatawu mooy yoo xam ne nit ki da koy toggal boppam di ko amal te di ko wéttalikoo maanaam di ko dolli koo ci mbiri baax yi nga xam ne seeni ni moom la doon def bokk na ci tamit ngëneel yi nga xam ni weer wi am na ko muy doon ngëneel li nga xam ni mooy ngëneelul murit gi mooy comme ni ma ko waxee weer wi dafa am solo ñaar ci yoon ci murit gi ci lislaam ji comme ni ma ko waxee noonu ndax yooyu yëpp suñu borom moo ko tënke noonu te màggale ko noonu waaye maamaat solo lool ci yoon wi ndax ki nga xamante ne nii lii bari ci yoon wi moo ko def na ko ci ca tàmbali ga ndax doy na rek man li ma gën a doy yéem ci doomu aadama ñu ne doomu sëñ Tuubaa la waaw doy na rek sëkk ci am martabam nit wala dayoom nit ñi mu nekk doomu sëñ Tuubaa rawatina nag doomu sëñ Tuubaa joo xam ni comme ni nga ko waxee ñëpp dégg ko daa jaay lam amoon ci njureel ak jigéen ñaale lépp jënde ko ak taalibe nga xam ne nee na sëriñ bi moo leen waxoon ni leen fii kat man duma bàyyi kenn duma ndijaayi kenn ba magi kenn ba daray lenn ak taalibe moo fi am kuy jënd si rek loo jënd ñu jox la ko moom nee na ca booba moom sëñ Mouhamadou Fadal la jaayoon la ca doxoon digganteem ak sëriñ bi ci jigéen ñaale ak deret lépp jënd comme ne ña ñëwoon lan doon def am la ñëwoon lan doon am doole ci nag di ab doom joo xam ni ci sëriñ bi la bàyyi ko kon mu doon moom ngëneel loo xam ni ngëneel lu rey la waaye ñun it ci nga xam ne ñuy taalibe yëpp it am tawféex yi su moom dina jàpp nalal ba
bu joteesee mu nuy defal tawfeex ñu koy dundal waaye ci dundalin woo xam ne dundalin bu am solo la ci comme ni nga xam ne moom la murit gi di doxee ci liggéey bi di ma fàttalante te berneelante soññante tamit ci li nga xam ni moo ñu war ñun ñëpp te war ñu tax ñu suñu borom nekkal nu fi sëñ bi daana wax ci dénkaan nayim ni doomu aadama bi ñaari aay yi moom ci la war di dox maanaam suñu borom dafa wax ni leen lépp képp ku ma bind rek képp ku ma sàkk rek maa war lu wërsëgam waaw ba pare daal di waxaan tamit binduma leen lu dul ngeen jaamu ma ñaari aay yooyu nee na nag liñ la warlul ku amum xel doo bàyyi liñ la warlul di dem di topp ji liñ la warlul bàyyi la tax ñu sàkk la kon nekkin woowu di ci fàttalante di dundalaat bis yi mu nekk lu am solo xam naa tamit ak bërëb bi nga xam ne moom la ñu ñëw it képp ko xam ci yoon wi xam sëñ Fallou ak jàmbaaram ci yoon wi xamit ak jàmbaaram ak fonkam bis bi nga xam ne ni mooy bisu turandoom bi ba bu ñëwaa mbégte buñ koy fekkaawaa ñëpp xam nañ mbégte ak yitte ji nga xam ne moom la ko daan jox ak di ko jox ñi nga xam ne ñooy mbokk yi ak taalibe yi nga xam ne ñoo daan ñëw fi yëpp ñaan suñu borom lépp luñ fi amal rek waaye ñu taxawal ko fi suñu borom jotale ko ci yool ba ak sëñ Fallu mi tax ñi ñaanal ak mbooleem jullit ñi nga xam ne nii yàqu nañ suñu ginnaaw yëpp. jërëjëf sëriñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm defal nga nag pàttali koo xam ne jullit boo xam ne dégg na ko dana yeesalaat pas-pasam yeesalaat itam ak taxawaayam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak digganteem ak boroomam waaye digganteem ak Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo ci feeñ jamono mu mel ne dégg nañ ci rek ci li nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne suñu borom yéege na ko bi muy ñëwee dafa indaale julli te julli gën a rëy waaye Cheikh Mamadou Fadel ba mu ne cëpp da caa boole taxawal julli ba taxawal néegub yàlla bi nga xam ne moo gën a rëy te Sëñ Tuubaa ñaanoon ko boromam ba mu may ko mu lijjanti ba àggale ko te da koo liggéey yalwaanu ko mayu ko dafa toj ay tool di ko bay damay wax léegi ne Sëriñ Fàllilu bokk na ci liñ ko war a royee mooy nangoo liggéey boo amee yitte nga nangoo liggéey toj ay dëkk yoo xam ne ay suuf la yu yaatu Touba Mirina gii te Naylul Maram ak Aliye gi ak Touba Bogo ak Ndindi ak Kuuju ak yeneen dëkk te fu mu ci gor day wax ne lu ma fi jëlee yéen murit yii ma ko àndal di ko liggéey lu ma fi jëlee su ma ko nota def ci jumaay Sëñ Tuubaa ji yàlla na foom wala yàlla na xorom te kenn néew ko woon foog wax nu fi ñu koy dugal keroog bi jumaa ji pare it bi mu ko sottalee dafa wax ne kat fexe leen ba ma seere ne yéen a ngi julli kon loolu lu ko yitteeloon la tabax na jumaa jiite ko ba pare ne bu ñu ne Allahu akbar naa seere ne yéen a ngi julli la ci des ma gàddu ko seen diggante ak suñu borom kon day mel ne kat moom taxaw na taxawaay yi nga xam ne motoon naa taxawee yàlla na ko suñu borom fayal sëriñ ma Ramata ñu ngi lay nuyu di la siyaare mu mel ne tey jii dañ fay ñëw rek ngir feddali kóllëre gi nga xam ne moo doxoon ci suñu diggante ak sëriñ bi sëñ Fallou nag yàlla ñu mayoon tawféexi wax dëgg yàlla sunu xamanteek moom ci moom la doxe ak jàppamit moo nu ko jàppoon ci ak matam ak xam-xamam ak wërsëgam ak teraangam te nun ñuy nit ku matadi ndax moo toog ba benn bis waxtu takkusaan mu yebal ab safóoram ne ko demal wool ma ku ñuy wax Ahmadou Jongo Baye Jagal mu ñëw ba fekk ma booba RTS mi ngi fii kër sëñ Abou Fallilu nekk mu ne ma daa am ku lay woo day ku tudd sëñ Fallou Ndiaye Guédé ndax mën nga ko wuy ma ne ko waaw ma ñëw ci moom mu dugal ma fii toog fii ma toog fii mu fasanteeg man kóllëre ngir yàlla te man fasante gam doon fasanteeg man kóllëre ngir yàlla xam naa ne bëgg maa dimbali rek a tax ndax man amuma lu ma xam lu ma koy wax lu koy jariñ amuma lu ma man lu ma koy defal lu koy jariñ kon moom moo ma jëloon ngir bëgg maa dimbale ci xam-xam ba ko yàlla may ak teraanga ji ma yàlla may dugal ma itam ci biiram ba saa yu mbooloo xewee mu woo ma ñëw ànd ak moom ca liggéey ba kóllëre googu nag ma di ko dox ba mu wéy xam naa ne matadi naa sax waaye fii dama fi wurutoon a gëj waaye nag lu métti bi bis bii ñëwee yàlla xam na ne yaari kër laa fi demagoon te yaakaaruma ne dina ñett waaye fii moom lu métti dama ne naa fi ñëw ngir feddali kóllëre gi sama diggante ak sëñ bi ñu fi wut nag maa ngi ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko kon nag sëñ ma Ramata dama la jox kàddu rek ci turu taalibe yi asubillahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi waaye rawatina waa kër gi ñu fekk suñu waa kër sëñ Fallou Ndiaye Guédé di jiite ci nuyoo bi comme ni ko sëñ bu baax bi waxee Baye Jagal communication yaakaar naa ni mënees naa bañ a gis jëmm ji waaye tur bi moom fi mu dem bari na
yàlla na gën a siiw. Groupe de presse bi nga xamante ni moom nga taxawale muy Baye Jagal communication ñu ko dégg bari na fi nga daaneele rek fi la ñuy yëkkatee ci tànki kóllëre moo la fi indi ñu nit moo na fi dajale kon ndax kóllëre la ñu topp ci guñ am ak sëñ Fallou donte le mook suñu woy jur doomi nijaay ak doomi bàjjal la loola nag moo jiitu waaye téewul nag dafa am nag comme li nga wax ci matuk boppam ak ni mu mën a téye nitam mu am ca façon bu mu ci doon doxee ak suñu woy jur muy sëñ Mor Sylla mi nga xam ne mooy suñu woy jur maam Marema mi nga xam ne moo doon woy juru sëñ Fallou ak sunu ak maam Wali mi jur suñu woy jur nekk ay mag ak rek ñoom it ñu xam loolu bu baax téye woon ko suñu woy jur daawuñu ko xool bëtu taalibi waaye bëtu mag lañ ko doon xool looloo waral njaboot gi dem ba jaxasoo bay benn moo waral looli la tënk moonu tënk ndax nee nga ñaari kër nga demagun te yaakaar nga ne du ñett ñu nit yaakaar naa bañ jógee ñaari kër lañ dem fii lañ ko ñetteele wala buñ nee ñetti kër lañ dem fii lañ ko ñeenteele ndax loolu lépp ci sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom lañ doon fekk si fii moo ko waral ci matam ci mbaaxam ci yaatoom ci tabe ci darajaam nag muy li gën a jafe mënees naa tabe ci sa alal ak lu mënti doon waaye tabe ci sa daraja dafa jafe te sëñ Fallou Ndiaye loolu la ko suñu borom defaloon te lii may wax ni sama mag ji ma feggool muy sëñ Abdou Sylla mën na ma cee seere ne bokk na ci kaddu yi nga xamante ni moom la ko mujj a wax muy keroog bi ñëwee ci tuddum sëñ Cheikhouna Ndiaye mii keroog sëñ Fallou àgg naa ak moom ci ni ko la ma la doon ñaan de ba léegi maa nga ca mooy nga gane si ma ki lay ñaanu ngan nag am na fu mu la teg te bàyyi na la xel ñoom it lañ ca doon daw ca nganale ga xam ni koo jóg fekki ko rek ay coono nar naa tege ba looloo waral ngan googu amut tamit du noonu mu doon lu mu yàgg lu mu yàgg wax lu mu bëgg la kon nag fii ngeen ñëw it du hasard ngeen ñëw fi ci màggal gi ndax bu du woon ak kóllëre googu ngeen di sàmm bu du woon ak mbokk gi ngeen di sàmm yaakaar naa ku miin sëñ Fallou jaxasoo sëñ Fallou xam nga kuy bàyyi sëñ Ndiaye Guédé mi woy juru sëñ Fallou Ndiaye mii ñu ñëw ci këram tey bàyyi sëñ Ndiaye Guédé moom i koo xam ni moo daan tëj sëñ Fallou di tëjji sëñ Fallou te benn leetar mës a àgg ci sëñ Fallou te jaaru ci bàyyi sëñ Ndiaye Guédé kon kooku du n'importe qui bu amee doom ju mel ne sëñ Fallou Ndiaye dooleeti ko ci bàyyi sëñ Ndiaye Guédé mooy sama woy jur doy na sëkk adresse waaye wax dëgg yàlla doyloowu ko woon rek toog feranku laa yem ca dafa xam ni liñ naan doomi soxna su amut xam-xam moom nopp su jaboot su mënta yéeg ñoo yem kon daa gàlli ba mu xamee loolu daa daal di laxas jàngi ba luy xam-xam bu baax di xam-xam buy jariñ mu peeg ko door di ñëw toog fii nii ngeen def nii bari na groupe de presse yi ko fi daan fekk fii ci màggalu Kazu Rajab ngir mën a taataan ca moom ci xam-xam bi nekk ci moom te yaakaar naa loolu bu ñu demee ci archives yi wala ñu dem ci réseaux sociaux yi buñ xoolee daañ gis màggalu Kazu Rajab intervention yu baree bari yu mu daan intervenir ci groupe de presse yi loolu nag xam-xamam moo ko may waaye du ci laa bokk ndax loo ci bokk te amoo la ca boole wala yoroo ngànnaaya du sotti yaakaar naa sànq fi ñu daje wax nga ko mu mel ne pël ba ñam soldaar yi romboon di maaj mu gàddu yaram jekki-jekki rek ni ci laa bokk loolu day yomb ba ëpp kër sëñ Fallou Ndiaye waaw kër sëñ Maam Mor muy bàyyi kër sëñ kër bàyyi sëñ Mbàkke boo ko defee boo ne bàyyi sëñ Mbàkke ni sëñ Fallou xam ne ñoo bokk boo ne sëñ Mbàkke Ndiaye ni sëñ Fallou xam ne ñoo bokk bàyyi sëñ Ndiaye Guédé kon nag moom ba mu xamee ni ci la bokkit daa def la ko cay boole ndax sëñ Tuubaa moom bëgg na ko xam wala ku nangoo seet nu ñuy xame wala ku dem ba fa ñuy xame di fa xamle nga toog fa ngir mën a xam kon nag moom it loolu da koo def te ba mu ko defeet yëmu ca moom waaye da koo fexe ba wàccee ko ci njabootam muy li nga wax sànq muy sëñ Cheikhouna Ndiaye mi fii mu toog ñi ngi ñaan suñu borom yàlla na ko fi yàlla yàggal mu yàgg fee toog tey bi ngeen dikkee ci kër gi bu ngeen xoolee fii dëgg la de ay taalibe bari na fi waaye mën nga ni koo fi jox loxo bu la neexee ni ko mbóoj mu dem ca njang nga ni ko sill mu dem ci jëleerul nga xamante ni kët ab sëriñ bu mu mënti doon dëgg la ami taalibe baax na waaye sa néegu ndey lay jàppale kon nag kër gi ba ci baas yi ñu fiy def ak jàng yi ñu fiy jàng yëpp daayira ba njang lay jógee ñooy ñëw baas jàng li ñuy jàng bu ñu paree takkaat yëpp delluwaat ba Louga ca njang baa mbooj te loolu ñun ñi ñëpp nag di wax dëgg fa yàlla dañoo gane jamono ñëw fekk ko fi mu doon am waaye loolu lépp nag ci grandeur sëñ Fallou Ndiaye ak yaatalam ak njëmbatam lu yaatu woon loolu mooy seqi nii tey yàlla na yàlla suñu borom def loola law meññi ñi ngi ñaan suñu borom yàlla na yàlla yàggal jataay bi li ñu war a wax ci màggal gi wax ngeen lépp ci Fallou Awa Bousso kooku moom yoonu murid moom kenn amul ak fayam
waaye sëñ Touba mi am fayam moom dana ko fayal boppam ndax ndami sëñ Fallu dong lenn rek doy na ci màggal gi mu jël 1947 ni kenn ku ne nekk sa roq di sant sëñ Touba baax na waaye na ma ñëpp fekk si fi Touba ñu ko fiy sante loolu dong bu fekkoon sëñ Fallu ci diiran xalifaam lépp loolu la def 23 ans yi mu toog ci xilaaf ak sëñ Touba bi fekkoon loolu rek la def doy na sëkk ndam waykat ba ni eggale jumaa ji taal lamp yi miire armeel yi ba ma ñeenti goudron yi ba Touba Ablaye Mbaye Peex may faral di dégg mu ni jiba muut kol dadd dara dërër na bërigo gerte ña ko xaw ma naat téeméer nu ñu koy waxee nga xam ni kon sëñ Fallou moom du question kii mooy sama sëriñ wala kee sëñ Fallou ñëpp moo tax tey màggalam gii doo koy wane bu ñu nee màggalu Kazu Rajab rek lu waay jàppoon danga koy bàyyi fas yéene ñëw Touba kon nag Baye Jagal ñu ngi lay sant bu baax tey ñaan li nga bëgg ci groupe de presse bi yaa ko xam tey ñaan li nga bëgg ci groupe de presse bi yaa ko xam yàlla na dem ba dooni télé dem ba doon lu mu manti doon yàlla aar la sàmm la ci accident lamiñ musal la ci lool it nag te liggéey bi yàlla suñu borom gën koo yokk gën koo taxaw ndax lii ngay def it lu baax. comme ni nga ko waxee rek ci suñu sang bu tedd boobu sëriñ Fallou Mbacké sëñ Cheikh Mouhamadou Fadam sëñ Ndiaye Gade ndax dafa fonkoon guddi gi lool fonk gi nag mooy di ko dundal ci suba gi ba guddi gi jot ji alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi loolu nag moo waral képp ko ne ko miinoon ci fii ci bis bii xam nga ci moom liggéey bu koy bi mu bëggoon ci diggante Serigne Touba ak njabootam gi rawatina Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ndax lu ko waral jamono jooja day bi mu fi nekkee lu guddi gi gën a sori donc koy fekk fii ci toogaayam bii mu toog fi ànd ak ñun guddi gi ba muy yeewi ñu wuy si woon woote Serigne Fallou Mbacké bii suñu sang boobu nag Cheikh Mouhamadou Fadal mu sëñ Ndiaye Gade ñun de xam nañ ci moom ak ragal suñu boroom ak doyloo suñu boroom ak topp ndigal Serigne Touba yi saa boo ko mësaane gis mu jóg mën ngaa ne waat na ci liggéey Serigne Touba rek ci la jëm kon loolu moo waraloon ci liggéey Serigne Touba boobu ñam ko seqaloon ñëpp rafetal na ko si seen diggante ba mu mën sëkk si digganteem ak ñoom kon nag kooku ko am sang bu mel noona mu tàggatal ñu wala mu wàññi aw yoon wu jëm ci liggéey Serigne Touba rawatina ci kenn ci njaboot Serigne Touba yi mu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké sangam bañ ko tuddee kon kooku ko am sang bu mel noona bu jëmale la foofa bu fu jugee ñaanal ko suñu borom wa taala suñu borom gën a yokku maqaamam sa daraje nabi yee gën a gowe kon nag suñu sang boobu li ñu ciy wax rek mooy ni ci tënk rek mooy ku fonkoon guddi gii la woon ku ko doon wéttilu ko woon la woon ku ko doon sagoo la lool ci guddi gii ndax li ci ëpp da léeg-léeg bu guddi gi ma saana sori de daana moo ba ma ñëw ne ma guddi gii de xeboo lu waaye di am ci aajo xeboo nga ko ciy ñaan ndax guddi gi attal na ko te lu ci waay ñaan Serigne Fallou Mbacké suñu borom defal la ko ndax dafa jubóog boromam moo waral lu mu ko ñaan rek suñu borom defal ko ndax lu waral jubóog boobu boromam googu nee na moom itam daa jaayante diggante ak Serigne Touba ba muy bëgg si Serigne Touba ngërëm loola dencutoon dara bëgg doon dara lépp da koo jox Serigne Touba nee na rawatina ba fi magam ju tedd ja nekk Cheikh Modou Moustapha nangute denc dara nangute wut dara lépp lu mu am rek jox na ko Cheikh Modou Moustapha ba Cheikh Modou Moustapha gërëm goo xam si ni si Seexul Xaddim la jógee kon nag suñu sang boobu suñu Fallou mu sëñ Ndiaye Gade yal na ko suñu borom gën a fay si barke guddi gii lépp lu mu doon liggéeyal Serigne Touba ak njabootam gi ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké tournam ji tedd ja njan na ko gis fa mu nekk ci barke Serigne Touba di dolliwaat di ñaan bu baax a baax nag suñu sang bi nga xam ne tey moo ko fi toogal te toogaay bi mu mate ko sëkk nag ñaan na ko suñu borom sàmm ko ñag ko aar ko dëgëral ko ba yéen a je waajur wa amoon mu mottale ko lu koy wa njort si barke Serigne Touba te mu ànd koog rakkam yi ànd koog waajur si biir kër gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yéen itam ngeen gën a feddali laxasaay yi rek te dëgëral taxawaay yi te yeesal jaayante yi te xam ne ab taalibe digganteem ak sëriñam moom mooy sës rëkk rek ne ab xer di tafoo ci aw sàkket loolu mooy tax mu mën caa jariñu loolu it mooy jur njariñ ci ab taalibe mooy sàkk itam ci sëriñ bi te sëriñ bi itam bu wuutoo sëriñ bi fii bu geesoo gis bokki sëriñ bi walbati ko gis taalibe yi àndoon ak sëriñ bi dina dalal am xelam waaye rawat na nag bi nga xamee ne
yóbbal bi nga xam ne des na ko yóbbu doomi soxna dana ko yóbbuloo te mooy jàng alquranul karim ba ràññee sa wartee fi diine sa digganteeg sa borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàggat la ci ak taalibe loolu sëñ Fallou def na ko ci njaboot gi def na ko ci taalibe yi kon sëñ Cheikh mi yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko ba mu àggal mébét yi ci barke sëñ bi tax naa sëñ Cheikh naa dañ lay jox rek kàddu yi sant yu jëm ci njabokk yi ak kàddu yi soññee jëm ci taalibe yi ak kàddu yi ñaan ñu doog a tàggoo incha allah ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din summa ba'd asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi nuyu mboolem mbokk yi ñuy topp ak fu ñu mën di toppee nuyoo bi lislaam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba di jiital ci nuyoo bi ziar bi moo xale Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu àggale naal yëpp te ñu ànd koog moom di sant bu baax a baax mboolem mbokki jullit yi di leen ziara bu baax a baax ci bis bu tedd bi ñu nekk nga xam ni mooy laylatu isra wal mi'raj nga xam ne daanaka ñu ngi ciy door a génn nekkoon bis boo xam ne ñu ngi ko doon màggal waaw at yee jàll yëpp ba mu ñëwaat tey jii nii tamit ñu fas yéene koo màggal incha allahu taala laylatu isra wal mi'raj nag comme liñ ci waroon wax lépp Sëñ Xaadim Njaay wax na ko mu nekk loo xam ne lu leer naññ la lépp tegu ci lislaam ci histoire bi nam tàmbalee ba mu agsi Cheikh Mouhamadou Fadal jërte jaaraat lu jëm ci wàllam mbokk yi tamit waaw na ko noonu tamit Sëñ Maramata moom it wax na ci ak kóllëre yi ginnaaw bi ci Sëñ Ahmadou Diong waxee moom na ko noonu tamit ginnaaw bi Sëñ Ahmadou ka moom ñëw na ci mbokk yi nga xam ne ñoo fasante woon ak kóllëre Sëriñ Fàllu ci wàllam njëbbal ak ci wàllam pas-pas na ko noonu tamit leeral na ci kon ñi ngi sant ñëpp rek di leen gërëm di leen soññaat bu baax a baax ñu gën a jàpp bis bi xam ne bis la bu tedd boo xam ne lislaam moo ko jëkk a teral ci subhaana alladi asra bi abdihi layla min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla njëkku muy àgg ci saxaaba yi ñu ko daan fonkoon ko lool ndax mooy bis bi nga xam ne ci la julli juróom ñëw njëkk ba muy agsi Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ne yàlla def na tamit mu gane ci jamono daan ko daan màggal ba mu agsi suñu waajur mu ko daan màggal ci at yu yàgg-yàgg dale woon ko sax fële ci bitim réew ba keroog muy agsi fii nii mu nekkoon bis boo xam ne fonk na ko lool ci képp ko jege tamit xamoon na ne fonk na ko Cheikh Ahmadou yow moom yow seere nga ci ba ci daari yi daan jébbale waaye yëpp waaw moom seere nga ci kon mu nekk ndono loo xam ne da ko fee bàyyi mu nekk ndonal lislaam ci alxuraan wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula kon sàmm ndono loolu waggar ko loolu day nekk dafa nekk loo xam ne dañ ko gàcc ñun waaye tamit dafa nekk warteef boo xam ne ñu ñëpp la war kon ñu ànd ci njaboot gi di ko dundal saa yu nekk tamit ci ndigalu suñu kilifa Sëñ Ibrahima Ndiaye ak sëriñ Mamor naka noonu tamit suñu waajur nga xam ne mooy suñu Ousmane nga xam ne moom suñu waajur ñoo bokk lépp bis bi saa yu ñëwee tamit ñu koy ànd ak ñoom ba lépp jaar ci yoon di leen sant bu baax a baax di soññaan mbokk yëpp rek ñu gën cee taxaw bu baax gën a fedd laxsaay ca xam ne moom yoonu sëriñ bi tànk kanam la am amul tànk ginnaaw mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi fii teew ci subaak léegi ñu ngi leen ndokkal ci bis bi di leen ziare mboolem taale bi yi nga xam ne tamit ñoo yor liggéey bi ñoom ñu ngi leen di sant bu baax baax di ñaan mboolem li ñu ci def yàlla defal leen ci tawfeex defal leen ci lu kaw seen jot si Ahmadou yow tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax moom sa kóllëre rek sëriñ bi yàgg na waaye ginnaawam tamit jotal nga ko bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax ñaan suñu borom guddal sa fan yokk sa wér ba li nga war a liggéey ci tool bi lépp nga àggalee ak sa sago wax dëgg moom waa tool Sëriñ Tuubaa bi daal moom jëwriñ nga ci am na wet goo ci féete goo xam ne yaa ngi koy bay sa waar bu baax a baax ci képp kuy yëngu dara ci xam-xam xam na la ca mën naa seede loolu ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax tamit waaye yàlla defal la sago ba nga àggale ak sa sago incha allah di santaan ñëpp di gërëmaan ñëpp wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillahi rabbil aalamiin jërëjëf kon kaddu yi moom la ñu jëlee fii ci kër Serigne Fallou Ndiaye Guédé mu bàyyi Serigne Ndiaye Guédé fii ci Touba Guédé ci guddi Kazu Rajab bi nga xam ne ci la ñu nekk nii noo ngi ñaan suñu borom gën ko doole ay gërëm ak leer ci ba sax Mamadiya Serigne Seexuna mi nga xam ne moo jiite njaboot gi itam noo ngi ñaan suñu borom aar ko ak taalibe yi ak bokk yi ba nga xam ne mébét ak naali xemmemte fi Serigne Fallou yëpp dana ko àggale incha allah yàlla na ko fekkewaat ay déwéni déwén ci barke Cheikh Mamadou Fadal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu